rabbi a'uudu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uudu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. mbokki jullit yi ni ñu ko baaxee woon a def ak yéen di leen andil leen ci xisay yonante yi ngir di am yéeney mbokkum jullit mu ne mën cee jariñu rawatina ñi mënta yër làkku arab ak képp ku ko mën a yër te sab yër te sag jot mayu la yër gi ñu andi xisa yi ngir bëgg nit ñi mën cee jariñ. ñi ngi tàmbale woon ci xisatu yusuf alayhi salaam teg ci xisatu suleymaan ibni daawud teg ci xisatu ayub tey jii nu am yéene indi leen xisatu muusa alayhi salaatu wasalaam. sunu boroom tabaaraka wa taala wax na ci alquran ni waskuru fil kitaabi muusa innahu kaana muxlisan wa kaana rasulan nabiyya. muy muusa ibnu imran ibnu yashur ibnu qaahis ibnu laaw ibnu yaqub alayhi salaam. boroom xam-xam yi wax nañu ni yaqub bi muy am laaw boobu mi ngi am juróom-ñetti fukki at ak juróom-ñeent. laaw moom mi nag moo denc naabita bintu ma'wa bintu yasjub am ci ku ñuy wax xarsoon. xarsoon moom mi am ci ku ñuy wax xarsoon ak marda ak xaaxis moom mi nag ginnaaw bu mu amee ñeent fukki at ak juróom benn la denc faahi bintu mubin bun tanwiil ibnu Ilyas am ci ku ñuy wax yashur bun qaahis. yashur moom yi denc ku ñuy wax sumayt bintu yataadim bun zakariya bun bishaan bun ibrahim am ci imran. booba am na juróom benn fukki at. wax nañu yashur amoon na téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñaar ci jamono boobu. Imraan bun yashur moomi bun najib denc doomi Shamawil bun baskiya bun bashaan bun ibrahim am ci Haaruna ak Muusa. woote nañ ci seen turu ndey ñoom ñaar. ibnu Isxaaqa wax na ni Najib la tudd, am ñu ni Naajiya la tudd, am ñu ni Yoxaabiil la tudd, mooy li siiw. Imraan amoon na téeméeri at ak fanweer ak juróom-ñaar, waaye bi muy am Muusa mi ngi toll ci juróom-ñaar fukki at. boroom xam-xam histoire yi wax nañ ni bi Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf faatoo te Rayyaan ibnul Walid moom yi moo dénkoon Yuusuf magasin suuf yi mu daan joxe ab dund jamono boobu te mu joon jëbbuli ci ñaari loxo Yuusuf. wax nañu bi moom faatoo ku ñuy wax Qaabuus bun Mus'ab moo fi toog, waaye Yuusuf woo ko ci diine mu bañ, doon ku dëng, doon ko gudd fan ba ci biiru nguuram ci la Yuusuf faatoo alayhi salaatu wassalaam. ginnaaw bu mu faatoo moom Qaabuus moom yi mbokk mu ñuy wax Abul Abbaas ibnul Walid bun Mus'ab bun Rayyaan toog.
waaye moo yées xaaboos gën koo kàccoore ak ngóoram yàgg lool moom itam banu Israil ginnaaw bu Yuusuf faatoo ñuy dund ci lool yi waaye nag dund ci biir nguur gu targoo gi waaye teewul rek ñuy dund ci des yi ci diine Ibrahim ji leen Yuusuf bàyyi loon dana ci loolu lañ wéy ñoom bani Israil ba Firawna mi yàlla yónni woon Muusa ñëw Firawna mi yàlla yónni woon Muusa mi ngi tudd Ramsis II Ramsis Assaani waaye Firawna moomu dikk yéesati mbooleem Firawna bu ko jiitoon xam ngeen ni Firawna aw tur la wow képp ku doon buuru Misra rek Firawna lañ lay wooye dafa doon aw dàkkental ci ñi yilif Misra Firawna moom nag menn mësu koo yées ci Firawna yi fi jaaroon kenn gënu ko rëy ay wax kenn gënu ko ab xol gën leen a gudd fan lool ñaaw lool politique bu mu daan doxale digganteem ak bani Israil ndax daf leen daan mbugal di leen jaamuloo daf leen ay surga xeetale leen ci xeeti liggéey yi muy liggéey xeet wuy tabax wii xeet di bay wii xeet méngoo jëf yu salte yi muy raxas ay dus ak yu deme ñi yelloo wut xeeti liggéey yooyu yëpp nag am galak bu mu leen di laaj te mooy lempo ni ko yàlla waxe ci alquran ni yasumuunakum suu al azab yuzabbihuna abnaakum wa yastahyuuna nisaakum muy jamono bu ni ñu ngi leen di teg mbugal mu ñaaw di rey seen doom yu jigéen di rey seen doom yu góor di fi bàyyi doom yu jigéen yi Firawna moom nag mi ngi dencoon jigéen ji ñuy wax Asiya bintu Musahim radiyallahu anha mu bokk ci tànnee fi jigéen ñi Asiya bintu Musahim moom yi moo doon sëtaatu Rayyaan ibnul Walid mi jamonoonte woon ak Yuusuf te jëbbul woon mu xaatil nee na ahlu Misra ñett ñi rek ñoo ci mas a jëbblu muy Asiya ak Hasxiil ak Maryama bintu Tamusa Maryam bintu Tamusa nag moo tegtale woon bàmmeelu Yuusuf alayhi salaam ci jamono bi ñu réere jamono bi bani Israil bëggee génn far réer bañ amee jaaxle Muusa dafa dajale boroom xam-xam yépp laaj leen nee na ñu ne ko Yuusuf alayhi salaam dafa daalante woon ak waa Filistin ni leen saa bu ngeen demee bay génn da ngeen ma génnee waale suufus Misra yóbbu ma ci suufus Filistin kon jort nañ réer gi ñu réer loolu moo nu ko teg Muusa bi muy wër di gëstu ku ko xam ba as tox na xam le ni xam naa ko Muusa ni ko nañ dem goon ma ko mu ni ko ooma kàtt nuk dem xanaa danga may tungoom Muusa tungoom ko ñu dem ba ci dexug Niil bañ demee ba ci dexug Niil mu wax ni fii la nekk dangay ñaan yàlla ndox mi randu bi Muusa ñaanee yàlla ba ndox mi randu jigéen ji dox ba ak si taxaw ni fii lañ dencoon Yuusuf bañ ko gasee fekk fa kees ga ñu yanu ko yóbbaale kooku mooy Maryamu bintu Tamusa Firawna wax nañ dafa gudd fan lool ci ñoom am nañu ni sax amoon na 400 at lépp rek ñuy dund bu metti boobu yi ñoom bani Israil bi yàlla demee ba bëgg a wuññi njàqare ci bani Israil la yebal Muusa alayhi salaam te su di yu nettali ci juddug Muusa wax na ne Firawna dafa gént lu mel ni safara wu jóge baytul maqdis ñëw daj néegi Misra kapp lakk ko lakkaale mboolem xibta yi muy waa Misra bàyyi fi bani Israil Firawna woo mboolem njabarkat yi ak tënikat yi ak firikat yi gént yi ak boroom xam-xame biddiw yi laaj leen géntam googi ñu ni ko dafa am xale bu war a judd ci bani Israil bopp bu juddoo mooy nangu sa nguur gi ci yow moo lay not te dana la génnee yaak sa waa kër ci sa suuf si te sa diine ji dana ko soppi te jamono ji muy ñëw jege na soreetut
jamono ji mu war a juddu yegsi na. biñ ko waxee loolu Firawna daal di digle ni kon bépp xale bu góor bu juddooti ci bani Israil waa bani Israil nañu ko rey. daal di boole jigéen ñi daan doon ñépp daal di leen di digal ñuy wër di bind mboolem ñu toll ay diggante ak ñu toll ci seeni weer di wax ni ko ci toll ci ab weeram rek na ngeen dem seet ko bu dee góor ngeen wane ni jur yéen wane ni diw jur na góor. léegi jigéen ñi liggéey boobu yi ku judd bu dee góor ñu wax reykat yi ne leen kii góor la jur ñu daal di koy rey ca saase bu dee jigéen ñu bàyyi ko. danañu wéy ci loolu yi di ci wéy di ci wéy ba mu am diir bu yàgg. nee na waa Misra dajaloo ni Firawna liggéey yii nu bani Israil daan liggéeyal kat mi ngi bëgg a agsi ci suñ kaw ndax xale bu góor bu dëgër bu yokk ci bani Israil amatul te seeni màggat ñi ngi faatu. nee na Firawna ni leen kon nañuy def bu ñu reyee am at jëndal am at ndax ñu leen di liggéeyal man cee juddoo. wax nañu ni Haaroona mi ngi judd ci at mi ñuy jënnal bi ci ñàkk rey. Muusaa nag judd ci atum rey mi. bi Muusaa juddoo ci atum rey mi nag yaayam tàmbali ko nàmpal xelam dalu ci ngir xam na ne buñ ko gisee dinañ ko rey. yàlla wax yu ko ni ko nàmpal ko boo ko ragalee nàmpal nanga ko tàbbal ci géej gi daañu ko delloosi ci yow bul ci ragal bul tiit des na ko delloosi ci yow boole ko ci yonante yi. ne yàlla wax yoo loolu yaayam tàbbal ci am xelam mu dal di wut lu mel ne ak kees liggéey lu benn kees ko dénk dal di wut lum nooyale biir ba dal ciy tëral Muusaa. ki ñuy wax Muqaatil nee na kees googi Xasqiil mi mu'minu aali Firawna moo ko liggéeyam. nee na bi mu ko liggéeyee ndeyi Muusaa dal di fab Muusaa dugal ko ci biir dal di koy sànni ci dexug Niil. nee ndox mi wéy ak Muusaa duus yi di ko sànnente ba dugal ko ci diggante ay garab yu nekkoon ci kër Firawna. xam ngeen ni Firawna pale bi mu dëkkoon mi ngi tiimoon dexug Niil. garab yi mu ko tàbbal nag ab dajewukaay la maanaam ab ay garab la yoo xam ni jébéeri Firawna fi lañ daan daje dafa sangoo ak di fa fóote. turu Muusaa loolu moo ko andi wax nañ ni Muusaa moo li muy tekki mooy ndox. Shaa di tekki ay garab ci làkku waa Misra ci jamono boobu fekk giñ ko fekk ci diggante ndox mi ak garab yi nag moo tax ñu di ko wooye Muusaa. jébéeri Firawna yooyu bi ñu ko gisee dañoo jàpp ne alal nekk ci kees gi ñu jël ko waaye noonu lañ ko yanoon rek yóbbu ci Asiya mi doonoon soxna si Firawna. ko yóbbu ci Asiya ñu ubbi kees gi fekk muy xale bu góor bu rafet. Asiya am ci moom ak cofeel lool ne alxuraan waxe ne wa alxaytu alayka mahabbatan minni mu yàlla daf ko defal ak cofeel gu jóge ci moom defal ko ak cofeel ci xoli nit ñi ba ku jàkkaarloog moom rek daf koy daal di sopp. wax nañ ne bi ñu ko génnee ci kees gi doomu Firawna bu jigéen bi mu ñëwee laal ko lor yi doon génne ci gémmiñu Muusaa bi mu ko laalee siti si nekkoon ci moom dafa dal di wér.
mu daldi fab Muusa tàpp ko ci ab dënnam fóon ko way daw yi bokkoon ci nit Firawna daldi wax na kii di jot nañ ni mooy ki ñu wax ni dafa war a judd ci bani Israil nga doon ko moytu ndax li tax ñu sànni ko ci géej gi booy wode rey ko mbaa nga sàkk ci pexe nee na bi ko Firawna bëggee rey Asiya ñaan ko ko bi mu ko ñaanee ni koy sëy nañ lu yàgg amuñ doom kon nag bu leen ko rey laa taqtuluuhu asaa an yanfa'anaa aw nattaxidahu waladan bu leen ko rey ndax mën nañoo jariñ mbaa ñu jàppee ko doom bi mu ko ñaanee Firawna may ko ko mooy ki ko tudde Muusa ndax Muusa loole lay tekki muy ndox ak i garab bi ko Firawna mayee la ko tudde tur woowu yi moom Asiya yaay Muusa nag daldi wax magi Muusa ju jigéen ni ko xeñ ko magi Muusa ju jiw mi ngi tuddoon Maryama ko siihi mooy na nga topp jeex itam di ko xeñ ndànk par ndànk tey déglu ba xam loo ciy dégg ndax mi ngi dund wala dàbbay géej gi alag nañu ko lekk nañu ko waaye mu mel ni dafa fàtte dawlu bi yàlla ba mu ko daaloon muy inna raadduuhu ilayki nee na xale bu jigéen mu topp ko di ko xañ ndànk par ndànk te yeguñ ni kii moom lay topp ndax ma nga nekk fu sori mooy fa basurat bihi an junubin wa hum laa yash'uruun mooy mu di ko gis fu sori te yeguñ ni mbokkam la xamuñ ko Asiya bi mu jotee ci xale boobu daal di bëgg ko ko nàmpal mu yeble nañ ko waral jëpp jigéen ju am soow ngir mu nàmpalal ko Muusa waaye jigéen ju ñëw bëgg koo nàmpal rek bu ko jëlee Muusa du nangu nàmp ci weenu jigéen ju ji ba Asiya dem ba am ci tiitaange xol loolu mooy li Alxuraan di wax ne wa harramna alayhi al-maraadi'a min qablu mooy dañoo araamaloon ci moom nàmp ñu demee ba tiit ci ngir nanguwul kenn magam ju jigéen jooju ni leen ndax dana leen tegtal waa kër goo xam ne de danañ leen ko yaral te danañ ko laabire nee bi mu waxee kàddu googu way bew yi dal di koy jàpp na ko bund xataal na ko sonal ne ko lu la xamal ni ñooña danañ ko laabire yow mën naa am ngóor si danga ko xam danga xam kan moo ko jur mun leen dama leen a xam danañ ko laabire am ci moom ak cofeel ngir xeymam teef gu ñuy am ci amub cër fii ci kër gi bëgg gu ñuy bëgg amub cër fii ci seen kër gi muy këru ngóor gi mooy tax wóor na man rek seen kem kàttan danañ ko ci def bi mu waxee loolu ñu daal di koy bàyyi mu dem ci yaayam wax ko xibaar bi yaayam ñëwee bi mu ko joxee aw weenam rek Muusa sax ko daal ci nangoo nàmp nee na ñu daal di daw dem ci Asiya ni ko nangu naa nàmp wutal nañ la ku mën a nàmpal sa doom nee na bi mu ñëwee moom Asiya ba xool ba gis ne mi ngi nàmp mu daal di wax yaayam ni ko da ngay sax fii fi man di ko nàmpal di nàmpal sama doom ji ndax nii ma ko bëggee musuma ne bëggee dara mukk ci àdduna nee na ndey ji ne ko loolu de dana des ci man toog fii di ko nàmpal bàyyi sama sëy ak sama njaboot ca kër ga ñuy sànku waaye ba ma ko mënoon a jox ma yóbbu ko ci kër ga de kon ci laa koy gën a mën a yare gën koo mën a nàmpal ba ni nga ko bëggee danga ko ne amee nee na Asiya may ko looli bi mu ko mayee mu delloo ko këram nag wax nañu ni loolu mooy dël bi ko yàlla daloon ni mooy inna raadduuhu ilayki moom la yàlla wax ne faradadnaahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan
wali ta'lama anna wa'dallahi haqq. nee na yaay bi mu ko yóbboo ba këram tuuti rek mu leeral ni sama dooma biral li nekk ci moom waaye yàlla musal ko ci wax gi. loolu mooy in kaadat la tubdi bihi lawla an rabatna ala xalbiha li takuna min al muminin. mooy tuuti rek mu feeñal li ne ci moom bu ñu dëgëru tëkkutoon ab xolam. nee na yàlla dundal ko dund bu tey moom Muusaa moomu wattu ko bi mu demee ba dëgër. Asiya daldi wax ndey Muusaa ni ko dama bëgg nga woon ma sama doom. at koy dël bis bu mu war a ñëw won ko ci. nee na Asiya wax ñi doonoon ay ñi sasoon ci moom ñim gënoon a fonk ci jigéen ñi bokk ci waa nguur gi. bu doon léegi da mën nañ ni soxna yi ministère yeeg borom personnalité yépp mu daal leen di invité ni leen yéen ñëpp ñu ngeen ñëw na kenn ku ne ci yéen ñëw indiwaale may gu muy may sama doom ji ak teraanga ju mu koy terale ci bis sàngam. nee na bis biñ demee ba yaay Muusaa di andi Muusaa